xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Habibou Dia di directeur de la communication ci biir ministère de la communication yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne état bu Sénégal daal di nay jël ay ndogal daal di koy jëmale ci média de propagande bi nga xam ne moom mooy Jeune Afrique waaye tamit daal di koy jëmale ci média de propagande bi nga xam ne moom mooy Confidentiel Afrique. c'est li ni mel kii di Habibou Dia ne ginnaaw ba journal bi ñu dippee Afrique Confidentielle fësale ak xibaar daal di wax que ne ci réewu Sénégal dañoo daal di dàq lu tolloog 312 officiers ba noppi daal di leen di remplacer ak ay jeunes pastefiens yi nga xam ne ay rebelle lañ MFDC lañ daal di bokk ne li ni mel daal di nay sabab état bu réewu Sénégal daal di jël ndogal daal di dog signal bi nga xam ne journal boobee amoon na ko ci réewu Sénégal. donc ne site boobee nga xam ne moom mooy Afrique Confidentielle léegi ci réewu Sénégal daal di nañuy dog signal bi ba benn sénégalais dootul am accès jëmale ko ci site boobee. waaye tamit kookee di Habibou Dia daal di woyal ne site bu ñu dippee tamit Jeune Afrique bi nga xam ne dafa fësal ay xibaar yu warul daal di wax que ne réewu Sénégal daa am akub menace terroriste bu koy daal di gete waaye tamit daal di andi ay manipulation jëmale ko ci rapport bu Cour des comptes amaloon ci réewu Sénégal. waaye tamit daal di andi ay manipulation jëmale ko ci fonctionnaire yi ñu licencié ci réewu Sénégal ñoom ne daal dinañ koy envoyé akub mise en demeure daal di koy xamal que ne bu yëkkatiwaatee ay xibaar yu warul jëmale ko ci réewu Sénégal dinañ daal di dog signalam bi ci réew mi di Sénégal. li ni mel nag état bu Sénégal daal di amal jëmale ko ci média de propagande yooyu nga xam ne ay média français la. lu yàgg la li nga xam ne état bu Sénégal da ko waroon a daal di amal. donc bu ko état bu bees bi amalee Sénégal yëpp dañ ciy daal di kontaan ndax Jeune Afrique ak Afrique Confidentielle ay média français la yi nga xam ne suba ba ngoon lu leen di tax a jóg moom mooy fexe ba taal réewu africain yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.